ndeg li yes nga xamantene nak jëron ju ñu dënk walum ndjay ak industrie jël nako ci kérok gi ñi dajé ci Conseil National de Consommation jëm ci walum ciment bi melni ni ñen ñu yéwo fi ci Gëd Salim rew mi rafetlu wuñu ko ki bossé tabax fi ziñ sho té bossé si comparé à Dakar la vie est plus aisée ñu fa nek section là-bas sont plus aisés que par rapport à ici fi tabax fi metti na bi dafa djégi dayo wagn nañ ci 2000 francs du tonne bi waye c'est insuffisant quoi parce que fi tabax yi dafa metti trop fiñu fi tabax man mënané ay champion lañu bunu sukkandiko ci ki nga xamanteni nak mom lañu talal suñu micro né nak tonne bi luñ ko fi jëndé danaka mu tollu ci 84 000 francs CFA jamono jojju nga xamanteni ñen ci douane yi ñu koy jëndé lu ko néwul lolé nak mënuñu ko rek comprendre bo amé ben réduction manam des prix c'est-à-dire fa am luñu né une généralisation comment dirais-je là de la réduction des prix tandis que fi amul ana fi bokul Sénégal ana Casamance bokul Sénégal. Comment se fait-il? L'État, c'est-à-dire que l'État déploie les moyens, il y a autant comme nous connaissons le tabac sibi, à comprendre, n'est au chevet de la population, indico, beau port, à comprendre, nous donnons, j'ai gagné. Waye buñu sukkandiko ci ñinga xamanteni nak ñom ñoy jaakati neena ñu jëg lañu wajni ci ciment bi yenn say kilifa yi nak dañuy baye xel ke dekk yi nga xamanteni bi nak fa la ciment bi wara jëma lolé nak jëg li nga xamanteni dañ koy def ci transport bi day nak bokku yi tan ci li tartone bi gën jog waaw buñu dëkk baag légui dafa am changement parce que buñu dëkk ba ñoo doon jaay sac bi 4300 mom moy tonne bi 86000 bon légui actuellement ñoo jaay 4200 bon 4200 yi bo gisé ñukoy jaay c'est parce que état bi dafa am ben subvention bo xam da ko duggal ci ciment bi bon légui nak bo gisé ñukoy jaay 4200 bon am ay région yo xamni ni dañ koy jaay moins de 4200 bon comme par exemple bo démé Djourbel bon ñoñu ciment bi ñukoy jaay 3750 le sac c'est parce que fofu Djourbel ak Dakar soriwul fofu transport bi moy gëna yomb que transport Dakar Ziguinchor bon, actuellement boudé Ziguinchor transport bi de Dakar à Ziguinchor des fois da ngay fay 15000 bu la wagné bo wagné 15000 ngay fay pour tonne bi waye nak ñoñe nga xamantene ñom ñoo commerçant yi tay di sakku ci kilifa yi ngir ñu gëna subventionner li nga xamné moy transport bi su ko défé itam ñi nga xamné ñu consommateur yi ñu mën ci gis sen bop transport dal mo xawa cher mom xana liñ ci ñaan moy gouvernement bi su mané subvention ci transport bi ñu mën ko wañi su ko défé ñi nga xamné dañuy jënd tamit bëgg tamit di tabax ñu mën ci gis sen bop ñi jaay tamit gën ci gis sen bop ci fatali nak ndogali yes nga xamne jël nañ ko ci walum prix li nga xamantene nak mom moy douline ciep ordinaire sucre lidimburu ak lidi farim blé rak ci dolli ciment lolé nak buñ ko waré xeyma dina nak daldi tollu ci juroom fuk ak ñetti milliards de francs CFA ci li nga xamantene nak mom le gouvernement sénégal war ci duggal bañu sukkandiko ci cadre du tuké ci ministre bi nga xamantene mom lañu dënk walum commerce ak industrie di Serigne Guèye Diop.